أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Tuuba kon ñu del siwaat mbokk yi ci tanbiul mar'a min hadhihi al bi'a bu sëriñ alxaaji Mbàkke xaadimul xadim ñu tolloon ci gis-gisi jigéen ba jotoon saa wax as lëf kon ñu àggale bunt boobu insha allahu bokk na ci seen xel mu gàtt ñoom jigéen ñi soppi gi ñuy soppi seenu melo ndax li am xel mooy looy def nga xool mujj ga baax na wala déet te xeesal bokk na ci li muy jur der bu woyof ak gaaw a saxe boo faatoo nga xam ne bala ñu laa suul mën ngaa tàmbalee xeeñ su ko defee xel yi li muy daal di dem mooy kii dala soppi aw meloom loolu di njort lu ñaaw booleeg yóbbaale def lu araam lu fees fa yàlla sunu boroom bu taxawee ëllëg fa kanamu sunu boroom mu ne ko lu tax nga soppi saw melo ba mel nii ni ma la defoon dalaa neexul ba nga soppi ko man it tey damay bàyyi sa bànneex te mooy àjjana tàbbal la sawara yàlla nañu ci yàlla sunu boroom musal su ko defee du mën a lay ne dama doon topp sama bànneexu jëkkër ndax bu boobaa sunu boroom da koy wax ne xanaa sama yonenti ba sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam waxu la woon laa taa'ata li maxluqin fi maasiyati alxaaliq kenn amul sañ-sañu topp mbindéef ci mooy yàlla sunu boroom te sax li ëpp ci ñoom buñ koy def duñ ci diisoog seeni boroom kër te jigéen lu muy def war na ci diisoog boroom këram ba noppi waaye ñoom seen moroomi jigéen lañuy waxtaanal ñu leen di wax lu amul njariñ fii ci àdduna sàkkaa fa ñu jëm dañuy toog ci ay barab yoo xam ne nit ñi dañ leen di romb su ko defee ñuy wax luñ wër ta wax saa su ne te la xewoon diggante sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha soxna si yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ak jigéen gu gudd mbicc ga leen romboon doy na sëkk ak waar ndax jigéen ga da leen a romb sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha ne kii moo gudd mbicc yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ne ko jéema la wàccu mu wàccu génne lumpu deret yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ne ko bu reesoon li ngay bokk ci man lépp mënuma laa tee dem sawara lii nag war naa tax jigéen ñi dellu ginnaaw xool li leen lislaam digal ñu koy def te bañ a wax ne sunu borom bari na yërmande rek daa di toog ndax sunu borom subhanahu wa taala moo wax ne wa rahmati wasi'at kulla shay'in fa sa aktubuha lilladina yattaquuna wa yuutuuna zakata walladina hum bi ayatina yuminuun sama yërmande yaatu na ba daj lépp waaye ñi ma koy bindal mooy ñi ma ragal di julli di woor di natt adaka boole gëm gu wóor kon kenn wërta toog loxoy kese ba noppi di yaakaar ak pay sunu boroom nag mën na lu ne ndax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na gufirat li imraatin muumisatin marrat bi kalbin ala ra'sin rakiyin yalhathu qad kaana yaqtuluhu al-atashu fa nadaat xuffaha fa awsaqathu bi qimaariha fa nadaat lahu min almaai fa qufira laha bi dalika rawahu albuxaariyu an abi hurayrata am na jigéen goo xam ne am njaalokat la woon bokk ci bani israil daa masa romb ab xaj cib teen muy yalkat ngir mar nga xam ne xaw tuutu mu dee mu dikk summi bott wam soloon takk ca ak musóoram moom jigéen ga gàccal ko lum naan sunu borom jéggal ko ca loola àq yi war góor ci soxnaam la ko njëkk a war mooy ab dund akuk cen bokk na ca àq yi
muy joteeg moom ci laab gu ne benn yoon. loolu am na ñu ko wax, am na ñu ne ñeenti weer yu ne war na cee joteeg moom. man nag li may wax mooy ndegeem amul yenn fan yoo xam ne lislaam wax na ko, góor gi mooy seet li nga xam ne bu ko defee dana tax jigéen gi fegu mu koy def, ndax jigéen ñi yemuñu ci muñ ak jom. war na góor gi it muy bañ a wax dara ci soxnaam ci mbiri biir, te it muy suturlu buy booloog moom. war na koot muy booloog moom ci fu doom mën a amee, tey wax ñaan gi bala moo booloo: allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma razaqtana. yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku ko wax booy bëgg a booloog sa soxna boo ca amee doom saytaane du ko mën a lor. mi ngi ci fiqhu sunna bu sayidi saabiq xaajum ñaareel ba xëtu 130. sëriñ Shuaybu yal na yàlla yokki leeram faw wax na ci qurratul ayni xëtu 83 bala moo wuññi awraam na wax lii: bismillahi arrahmani arrahim, allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma razaqtana, allahumma arzuqni min hadihi waladan saalihan waj'alhu taqiyan naqiyan laysa fi xalqihi ziyaadatun wala nuqsaan waj'al aaqibatahu wa aaqibatana ila xayrin ya arhamar rahimin. ba tey war na ko muy yamale ay soxnaam moom góor gi kem kàttanam. xoolal xëtu 84 ci qurratul ayni. àq yi war jigéen ci jëkkëram. yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na: law anna zawja saala min ahadi min xarayhi dammun wa min al aqari sadidun fala xasathu al mar'atu ma addat xaqa zawjiha. bu fekkoon jigéen benn bakkanu jëkkëram da doon yolak deret ba ca des di yolak dëtt, mu di ko mar du tax mu matal àq ji ko war ci jëkkëram. génn jigéen mas naa ñëw ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama di ko laaj àq yi war jigéen ci jëkkëram. mu ne ko mooy mu bañ koo tere boppam donte ci kaw bantub teg la nekk, te it mu bañ a woor benn bis lu dul jëkkëram moo ko digal, lu dul weeru koor. bu wooree ci lu dul ndigalul jëkkëram bàkkaar dong la cay am, tiyaaba ja jëkkëram moo koy moom. te it mu bañ a génn ci lu dul ndigalul jëkkëram. saa su génnee ci lu dul ndigalul jëkkëram malaaka yi yërmande yi ak malaaka yi mbugal yi yépp dañ koy rëbbu bekoro muy delsi. yowmal xiyaamati li ñuy njëkk a laaj jigéen mooy ak julleem ak àqi jëkkëram. mboolem lii ma wax mi ngi ci tanbihul xaafilin téereb abul lays samarqandiyu. su ko defee kenn wërta jàpp ne léegi mbir yi daa lëj ba génnub jigéen wayaf nga xam ne du ci am bàkkaar, ndax la xaraamoon jamono yenent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama tey jii la gën a araam. noonu la ko sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu waxe ci fathul mannaan fii jawaabi abdurrahman loo xëtu 4 ci mbindum muhammadul lamin saaw. am na bis may waxtaan ak menn mbokk ba ne ko xanaa jamono ji nim lëje, xanaa yu bari war naa dagan léegi muy tegu ci kaw ad daruraatu tubihul mahzuraat, te mooy lor dana daganal luñ tere. ni nga xam ne kuy bëgg a dee mën a lekk médd. mu ne ma xanaa gisoo waxi sunu borom ji: xul laa yastawi alxabiisu wattayibu walaw ajabaka kasratul xabiisi fattaqullaha yaa ulil albaab laallakum tuflixoon. loolu mooy lu bon ak lu baax duñ mën a yem mukk, donte lu bon la daa gën a bari lu baax la. bi muy wax ba àgg ci fattaqullaha dama tiit mu jàll wax aaya bi: yaa ayyuha alladina amanu laa tasalu an ashyaa in tubda lakum tasu'ukum. loolu gën maa tiital mu mel ne man dong la aaya bi di waxal. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.